ànd ak seen groupe Khelcom communication. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nuy sant Cheikh Mouhamadou Lamine Touré mi di ko xam ne moom mi ngi juddoo ci dëkk bi juddoo ci biir réew mi jàng alxuraan jàng diine juddoo ci biir kër Serigne Saliou mook sa Serigne ñoo bokk ndeyam soxna Gaye Touré ak soxna Modou Diakhaté ñoo bokk benn ndey yow kër Serigne Saliou kër Serigne Moussa nga ko xamee moo kër Serigne Moussa nga ko xamee sëñ soxna Gaye Touré mooy waajuram soxna Modou Diakhaté mooy waajuram Serigne Moussa Saliou ñoom ñaar ñoo bokk ndey mu juddoo ci biir kër gi jànge fi def jàng waaye alxuraan la fi jànge ak diineem ci farluy boppam ak gëstuy boppam tey jii anglais mu ne si wax lu ko ump français mu ne si wax lu ko ump waaw arab moom noo ko jëlele arab ci la jàng kon sama waajur lañ ko tudde suñu Lamine Diop Dagana nee na ma bàyyam nee na ko moo ko uuf tudde ko boppam kon kooku génnul daraam génnul yoon wi ba noppi te mu mel nii mu mel kon loolu day wane ni am na ay exemple ci yoo xamante ni bii mën naa sottal li nga xam ne mooy problème bi ñu doon wax léegi ndax moom mii kenn la ci misaal la ci diine la jàng alxuraan la jàng. ndax dañ naa la doom ji yaa ko jur waaye moomoo kon ab gouvernement noonu la war a encadrer loolu lépp nag mu dajee voilà un système éducatif performant loolu la ñuy doog a am système éducatif kon fii toog ñi toog ñëpp war nañoo xam kon suñ système éducatif baax na wala baaxut jag na wala jegul néew ma lépp a bon waaye man damay jéem a wax li ci bon waaye du lépp am mbir moom lépp mënta maase bon waaye loolu bu ñu ko jeexalee dem ci beneen tomb bi ñuy dem mooy système éducatif bi fi nekk ku ko fi dugal ak lu tax mu dugg fi ak it kañ la fi dugg damay njëkk a wax benn tubaab bu ñuy wax Jules Turgan am na téere bu mu bind téere bi sax defe naa ma jama boo seetee sa boîte yónnee naa la ko ci téere bi mi ngi ko tuddee le Sénégal sa colonisation par l'enseignement populaire loolu tur wi rek ça veut tout dire tur wi mu tuddee téere bi rek mooy Sénégal nu ñuy def ba coloniser ko te jaare ko ci njàng mi te loolu mi ngi ko bindoon 1880 ñu ne bismillah mu wax ca la mu wax lépp nag ay njombe yu bari waaye retenir naa ci ñaari njombe yu garaaw yoo xam ne nii téere bi yëpp ay njombe la yu muy wax ne noonu lañ war a def ngir not ñu nga xam ne kon jàng école bi ñëwu fi pour jàngal ñu waaye dafay ñëw pour not ñu ci biir téere bi dafa wax lii dafa wax ne dañu yu baree bari la waaye dama ciy jël ñaar yu am solo ndax daa concerné lii may wax daf ne dañuy fondé à Saint-Louis booba Saint-Louis mooy capitale bi une école exclusivement pour les nègres nee na dañuy taxawal école boo xam ne nit ñu ñuul ñi dong ngay tax ñu taxawal ko y attirer les fils de chef nee na fexe ba doomi buur yi dugg ci daal di ne influent par des cadeaux et des fêtes bu ko defee ñu di leen influencer ci ay cadeaux yu ñu leen di jox ak ay fêtes yu ñu leen di jox ngir lan xale yi ñee leen ba loolu mën a attirer xale yépp ñu dugg xam nga su fekkoon ne ñoom tubaab yi ñoo ñëwoon sax di jàngale nga mën a wax waaye dañuy bëgg sun waa dëkk jàngale ba yàqal ñu nag suñuy gane nga xam ne ñoom sax duñ taxaw di yàqu waaye dañuy jël xeex bi fexe ba former ñu leen ko xeexal loolu benn la ba ca tege mu ne miner sourdement la puissance des marabouts miner xam nga mine mooy nga def dara benn ab bombe mu explosé fenn waaye da ko àbb baat bi rek maanaam daf ne nañ fexe ba doole ji sëriñ si am ñu màbb ko sourdement mooy te buñ ko yëg
nañ ko mabbu te bu sëñ bi xam ne niñ koy mabbu, bu taalibe yi xam ne nañ koy mabbu, bu kenn xam ne nañ koy mabbu, waaye nañ ko mabbu daal ne sans la combattre ouvertement, waaye nag buñ ko xeex ci fés, nañ ko mabbu te buñ ko mabbi ci ak fés. kon ñaari point yi te tax ma jël ko dafa concerner nit ñi ak sëriñ si, te ñun nit ñi ak sëriñ si ñoo fi nekk. booba nit ñee fi nekk mooy population bi ak sëriñ si nga xam ne ñoo doon jàng, parce que booba école amu fi, école tubaab bi yàggu fi bam fi nekkee ak léegi téeméeri at yi daanaka ci lay door a tàmbali di fi nekk, te booba kenn nangu wute jàng. Paul Marty mi ngi koy wax ci téere mu ne booba kenn nangu wute jàng, da ngay dem école yi doo fekk kenn, ñëpp alxuraan ak diine lañ daan jàng, te dañ daan jàng nag ci jamono yooyu mboolem science yi nga gis dañ ko daan jàng. Pire dafa amoon université, Tombouctou dafa amoon université, Maroc dañ daan ñëw di jàng ci Tombouctou, lépp science physique, science naturelle, mathématique, chimie, astronomie, astrologie, bépp xam-xam, tibb mooy médecine, xam-xam yépp dañ ko daan jàng di ko xam di ko gën a xam tubaab yi. ñoom bërki démb lañ fi ñëw andi fi école boo xam ne nii andi wuñ ko ngir yàlla, dañ ko war andi ngir yëlla, ngir ñu ko coloniser, ndax Jules Turgan mii ma leen liiral lii mu wax loolu firnde la. loolu nag Jules Turgan loolu wax naa la ne 1880 la ko bind, ñu dem ba 1882 nga xam ne ñaari at lañ ci teg, ku ñuy wax Jules Ferry, beneen Jules ñëw na, kii Jules Turgan la tudd, kii tudd Jules Ferry. xaw ma dañ koo déggoo, xaw ma seen Jules yi, ndax kii Jules la kii Jules la. Jules Ferry bi mu ñëwee moom moo nekkoon ministre de l'instruction publique en France en 1982, mu daal di def loi pour soppi njàng mi, daal di def ay tomb, juróomi tomb, daal di ne loi bi xale yi dañoo war a jàng ñoom ñépp obligatoirement, nga xam ne généralement obligatoirement moom la ñépp jàng, te ñu jàng ci force, te yooyu yépp lu baax la. ba pare nee nañ jàng gratuite, loolu it lu baax la. jàngal xale yi forcément baax na, jàngal xale yi gratuitement baax na, jàngal xale yi ci matale itam baax na. mu daan ne itam xale yi nañ leen tàmbalee lu gàtt 6 ans ba 13 ans moom nañ leen dugal ci école bi, xam na li muy def bu baax a baax, ndax xale diggante boobu rek nga ko mën a soppee. 6 ans yi muy def ak ndeyam, lu ca ndeyam defoon bu baaxee xayrun, waaye bu baaxut man boo ma ko joxee, bu ma ko téyee 6 mois dootoo xamati la ndeyam defoon ci moom. xale boobu lépp loo bëgg a dindi ci moom ci diggante boobu nga koy dindee. mu ne 6 ans à 13 ans, xaj na boo passé 13 ans nag jëmaat yeneen 6 ans da nga mën a soppi, waaye soppi bi dana difficile tuuti. lee moom matt gu tooy la, nu la neex mu mel ni bu passé 13 ans matt gi dana digga nekk tooy ak wow, boo amee patience mu mën a jub, boo amul patience mu damm, bu ko jéggee nag day wow korong. waaye inna allaha yahdi man yasha, yàlla mën naa ñëw jubal ko neex, waaye foofu moom ab yar ci diggante boobu lañ ko soxla. tomb ba ca mujj nag nga xam ne man moom laa tuddee pomme de terre bu nëb bi, mooy njàng mi nag lépp nañ ci génne yàlla, bu ci yàlla am benn place. yàlla moom bu nekkee rabu samawaat yi na ko nekk, waaye rabul ardi moom bu mu ko fi nekkee. loolu la Jules Ferry wax. ñeent yépp baax na, waaye bii mu mujj wax biñ ci tegee benn at, ndax 1882 laa la wax, 1883 la Sëñ Tuubaa woote fii ci Mbàkke Kajoor, moom it changé programme, parce que Jules Ferry ñoom amoon nañ école boo xam ne daa dugaloon diine ji. Jules Ferry en 1882 mu changé programme bi ne nañ ci génne yàlla, ñu teg ci 1 an. Sëñ Tuubaa tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, yow it soppil programme. day mel ne sëñ bi da leen a toppe mbooro nag, man loolu am ak seetlu la rek lu ma def. daa mel ne lu ñu def sëñ bi dina def ci ay année yu néew wala ay weer yu néew loo xam ne day contredire loolu. sëñ bi même li Jules Ferry wax moom la wax, ndax bu ñu jàngatee mbindum sëñ bi fi mu ne nañ jàngal ñépp ba pare forcer leen ci njàng mi. sëñ bi mu ne fasaari'u turran ila taallumi, fasaari'u turran ila taallumi, yéen ñépp dem leen jàngi
loolu dugal na ñaar yépp dugal na ne ñépp dem jàngi kon bàyyiwul kenn dugal na ni itam ndigal la murid ndigal ab jullit ndigal lay déglu wa ma aataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahakum anhu fantahu force kon na ñépp jàngi kon dugal na fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nufusa bi tafahumi bi mu ne nañ jàngal xale yi bu kenn fay na nekk gratuitement sëñ Tuubaa tam loolu la wax taallamu l ilma li wajhi llahi duna al munafasati wa tabahi kon booy jàng da nga war a jàng ngir yàlla waaye ñiy jàngale itam dañoo war a jàngale ngir yàlla ñun jàngale di fayu sax ñun xamuñu ko nuñ du cosaan ci noonu du cosaan ci diine ñi daan jàng fii ñépp dañ leen daan jàngal ñooy dem di yalwaani ñuy lijjanti waaye fay moom lu xew la rek waaye mës sa am ñun du woon suñ cosaan bi nga xam ne nag mook sëñ bi dañ ko opposé diamétralement mooy bi mu ne nañ ci génne yàlla sëñ Tuubaa moom dane fa qaddimu taalluma nu mu ko waxee fa qaddimu la aqaida sunniya moom yàlla jooju ñuy wax non seulement ñu génne ko ci wala yaasu billaahi waaye nañ ko ci jiital téere yëpp ñu bindal toujours yàlla jëlay jiital te suur sixaar boo ko gisee iman lay imaanukum ya ayuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru an tuminu billahi ila axirihi yàlla lay jiital dégg nga awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi kon foofu dafay war ak chauffeur yi foofu moom dama fi doon feelu rek chauffeur yi di ko wax ne ko andi nga ab changement waaye am na tam ko andi changement bu gën a rafet sa changement waaye dama koy cof xam ne dinaa ci ñëwaat ci mujj ga kon dafa mel ne noonu la duggee Sénégal te chauffeur yi bi mu waxee loolu tam dafa am beneen koo xam ne nii ministre la woon ca France ministre en tout cas xaw ma ban ministère la yoroon waaye ministre la woon moom itam am na changement bu mu dugaloon defe naa après nekkoon na ministre de l'enseignement supérieur ñu koy wax René Goblet moom dane yàlla jooju ñu ci génne non seulement dañ ko cee war a génne waaye ñiy jàngale sax bu nitug yàlla sax bu mu jàngalee nga xam ne permettre uñ ñuy jàngale di sol ay yooyu labbe yi di sol ndax dañuy bañ ñu influencer xale yi ñu dem ci dara ci diine nga xam ne ñoom dañuy bëgg a effacer diine complètement kon loolu système boobu nag mbokk yi moom la ñu andil mooy système bii fi nekk li tax ñu andi ko fi mooy lii ma la wax te Turgan mi wax ko Jules Ferry mii gis nga ne nañ ci génne yàlla te moom li ñuy wax laïcité parce que noonu la wax l'école doit être laïque et gratuite nangam nangam laïque googu nag moom moo ko firil boppam nee na mooy organiser le monde sans Dieu mooy ñu organiser adduna bi te génne ci yàlla kon ñoom seen mbir yépp moom lu ñuy def mooy génne ci yàlla kon donc loolu mooy système bi nga xam ne moom lañ andi léegi nag système bi ñu ko andilee ba noppi ñun ñoom dañ ne njàng mi dafa war a nekk gratuite ñun njàng mi du gratuite ku ne xam na ko fii dañ ne way ñëpp a war a jàng mais njàng mi du ñëpp ay jàng fii ñëpp xam nañ ko njàng mi dañu wax ne xale yëpp a war a jàng à partir de 6 ans à 13 ans mais fii du lool xale yëpp a ngi am ay at yu néew di dawal saret fii wala Jakarta jàngiwuñ léegi daal ñoom école bi dañu jël génne ci yàlla ji daal moo leen ci ñor waaye gratuite bi ñoru leen ci maanaam accès bi ñëpp jot ci ñoru leen ci xale yi yu tuuti itam di jàngit ñoru leen ci waaye li leen ci ñor mooy nañ ci génne yàlla ndax école yi amu ci benn école boo xam ne da ngay dem ñu lay fay jàngal alxuraan wala ñu fay jàngal sa diine te dafa war a bokk ci système bi parce que loolu ci système bi la bokk ab système lépp a ci bokk xam nga dafa am lu ñuy tuddee écosystème gis nga ak xaaxaam boo ko gisee ba yaakaar ne yàlla da ko bind nii rek amul njariñ ci àdduna bi saa yoo éradiquer xaaxaam yi ba xaaxaam amatul ci àdduna bi système u àdduna bi mooy am problème yàlla amul lenn lu mu bind ay mbaam xuux ak ay mbott ak ay jaan ak lépp loo ci loo ci faagaagal système bi am problème parce que loolu la ñuy wax écosystème looloon moo amaat ci nit ñi yàlla nit ku mu bind muy ab dofak muy ab naankatu sàngaraat saay-saay ak lépp am na xikma boo tax mu nekk ñu bon ñëpp boo leen éradiquer woon kon xanaa ay malaaka rek a fi nekk faw mu am ñu fi nekk di bon am ñuy baax ñuy baax di baax ñiy bon di bon ñi ab système la
ab système dara waru cee jóg loo ci génnee lor système bi. léegi nag Sénégal war nañoo xam kan mooy jàng ak kudul jàng parce que boo demee ci texte yi li ñu ci bind mooy ñëpp a war a jàng ñëpp a war a jàng lañ wax ñëpp a war a jàng te ñëpp lañ war a jàngal itam waaye day dans la réalité boo demee Dakar wala nga dem Thiès wala Ndar wala ci grande ville yi moom am njàng yomb na fa bu fa sa doom nekkee dina jàng ndax école yaa nga fa ñay jàngalee nga fa ña nga ca wetu ñay décider itam la ñuy bëgg ci seeni l'école itam ñu di ko fa am waaye am na ci foo xam ne nii boo fa dëggee ci réew mi doo jàng ndax njàng mi du agsi ci yow doo mën a jàng mukk te loolu njàng mi dafa war a am accès mooy ñëpp ci war a jot foo nekk ci Sénégal lu mu ruqe dañ cee war a jot équité te jote ca jotin wa jaadu waxuñu nga yamle réew mi dañoo am tendance jël alali réew mi di ak yëfi réew mi di ko waruñu su te jàpp ne 4 milliards lañ am ci budget nañ def ñaari Dakar benn ba nañ ko def Thiès 500 millions yi nañ ko def Rufisque 500 millions nañ ko def daal ne jeex na waa àll ba ka nekk Dakar Plateau wala Fann Ok wala Point E nam war a jàngee ka nekk Yolmaak Curóngeen ak Kaal Baxle même njàng mi la war a nekk dañu ko war a xëcc ba fu nekk njàng ma àgg te loolu gis nañ ne lu am problème la ci moom jafe-jafe yi la ñuy wax yooyu ay jafe-jafe ya yu jéggi dayoo te dafa am ay conséquences ndax ki nga xam ne dafa nekk ci wil yi moom di jàng di admis di am ay diplôme yàgg gi mu yàgg def loolu day tàmbalee xeeb ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll ba nga xam ne buñ ñëwoon sax di wax ci am njàng da ngay gis ñu naa la waaye yow lu sa yoon ci njàng yow ab kaw nga ab baykat nga ab sàmmkat nga day mel ne yow sax waratoo jàng waroo nekk di jàng ci téere rek yooyu daal yow du sa cër loolu nag li muy créer mooy dafa am lu ñuy wax lu complexe boo xam ne nii boo xam ne da lay yëgloo sa bopp ak complexe boo xam ne da lay xeebloo sa bopp ñaari complexe yooyu lay jural nit ñi bu ko defee ña nekk ñi nga xam ne nii jànguñu dañuy tàmbali di yëg ak duuniya maanaam ak suufe ña jàng itam yëg ak kawe te loolu warta am ñi ngi tàmbali di indi ay séparation te loolu li muy waral itam day mujj ñi nga xam ne ñooy jàng ci réew mi ñoom rek la seeni doom di jàng ëllëg ñi nga xam ne jànguñu xamuñu cim njàng dara mënuñoo dimbale seeni doom ci ñu jàng seeni doom ñoom it dañuy continuer rek di bañ a jàng mu mel ne kon réew mi dañ ko ne tareet ci digg bi ñoo xam ne ni dañuy jàng yilif nit ñi seeni doom jàng yilif doomi ñooñu ainsi de suite muy continuer di dem loolu wërta nekk li war a nekk mooy am njàng doomi buur bi dafa war a dem ci école bi doomi baadoola bi fekk ko ci école bi di ko jongante ak moom doomi ku am xaalis ki dafa war a dugg ci école bi te du yëg ne baayam am na xaalis ndax école bi école wu ñépp la ki amul xaalis itam dafa ci war a dugg doomi sëriñ bi daf cee war a dugg taalibe bi itam daf cee war a dugg nga xam ne am njàng du kii moo war a jàng ak kee mu war a jàng ñépp ñoo war a jàng parce que Sëriñ Tuubaa loolu la bind fasaari'u turran la wax turran ci arab mooy ñépp sans exception bu kenn des ne ñépp dem jàng taalibe bi na jàng waaye sëriñ bi itam doomi taalibe bi na jàngi doomi sëriñ bi na jàngi doomi ku am alal ki na jàngi doomi ku ñàkk ki na jàngi doomi baykat bi na jàngi doomi fonctionnaire bi ñu jàngi ñépp nañ dem ci école bi ñu xool nag ku man léegi loolu bu amee da nga gis léegi ña suufe woon daal di kawe léegi ña kawe woon tam entre guillemets jàpp ne kawe nañ te nangu wuñoo jàngit suufe nga xam ne loolu moo nekkoon nattukaay bi waaye loolu su amut réew mi day continuer di dem nii ila ma la nihaay kenn du xam fu muy yem te loolu problème yu mag a mag lay jur loolu tam ay point la yoo xam ne nii yaakaar naa yéen ku nekk li may wax xam nga ko yëg nga ko yaa ngi koy gis di ko dégg di ko xam di ko dund yaakaar naa ni ma ciy waxee fii ay di joxe ay exemple ku nekk ci yéen mën na cee joxe ay exemple parce que loolu laa wax ci kii bi ne waxtaan wi dañ koy séddoo day mel ne li may wax maa ngi koy wax waaye yéen ñi ma koy wax yéen a ma gën a xam sax am na ay points yoo xam sax yéen a ma ko war a mën a gën a génne yéen ñiy déglu que man may wax ba ci tege mooy contenu bi li nga xam ne nii moo nekk ci biir li ñuy jàng yooyu war nañ koo seet
xam nga boo déggee ñu ne sa doom ña ngi koy jàngal ca école ba science ay chimie ay physique ay géométrie ak yooyu ak science naturelle ak yooyu ay science la loolu doo ci am benn problème waaye saa yoo demee ci ñu war a jàngal sa doom histoire yi ay réew wala ay boroomi xalaat yu nekk sàngam wala jàmbaar yu nekk fee loolu am réew daa war a tey ca la muy jàngal ay doomam ñun sunu nit yi Occident yi ñiy jàng nii ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew fi mu toll ay Darwin ak ay Descartes ak ay De Gaulle ñoom lañ gën a xam ci sunu waa réew élèves yi ñëpp a xam ñooñu ay Molière ak ay Boileau ak ay De La Fontaine ak ay Corneille ñooñu ñëpp a leen xam école fi mu toll boo demoon ci école bi ñooñu ñëpp la ñuy xam te kat koo ci ne woon les 4 xalifes succédés au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ababacar Omar Ousmane Aliou duñ la ko wax wala danañ ko seeti wala ñu te duñ la ca wax lañ la war a wax boo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata gone la am duñ la ko mën a wax ñaata soxna la yoroon duñ la ko mën a wax duñ la mën a wax dara ci li leen wër waaye la nga xam ne moom mooy la fa tubaab bi andi moom lépp la ñuy xam di ci def ay examen di ko mokkal di ci bind di am na ci yoo xam ne tax dañ koy tëggee noo xam ne nii dañuy bëgg mu des ci seen subconscience ba xale yi duutuñu ko fàtte da ngay dégg ñu ne j'assis sur la racine Molière Boileau de La Fontaine xam nga loolu waxin la woo xam ne nii daal làmboo ñaari maanaa parce que dafa am ku tudd Boileau boo ko tekkee ci tubaab mooy naan ndox de La Fontaine mooy ndoxum fontaine waaye boo ne j'assis sur la racine Molière Boileau de La Fontaine day mel ne da nga ne damaa toog ci car bi Molière mi ngeen naan ndoxum fontaine bi te fekk mën naa jamtal beneen maanaa muy damaa toog ci car bi man boo defee virgule yi man ak Molière ak Boileau ak De La Fontaine ñi ngi toog ci car bi nga xam ne noonu lañ koy caxe muy neex xale yi ñu koy jàppati ko takk te loolu duñ ko def ci suñu mag ñi koo ne woon sëñ Bay Jaxate du la war a mën a xam ne Xuru Mbàkke gii la dëkk jóge Mbàkke du la ci mën a wax lu leer boo ko ne woon Birima ma Xuréeja nga xam ne moom la ñuy wax Kocc Barma du xam sax ne Birima ma Xuréeja la tuddoon Kocc Barma gi sax du la ci mën a wax du la wax ne njongeeg yàlla dëkk du la boo nee ko sëñ Moussa Ka du la mën a kànk la dëkk nangam xaj na dina xam tur wi ndax siiw gi waaye du la mën a wax dara ca loola te ay tayga ak ay tundra fi mu toll xale boo duggoon ci école bi ay tayga ak ay tundra ñépp ko xam xale yépp ko xam parce que loolu histoire yu nekk ca Russie la ñu leen koy jàngal tayga ay kii la ay garab te koo ci ne dugóor wala xaasew xamu ko kenn xamu ci dimb yooyu yi leen wër nga xam ne moom ñoom la ñu waroon a xam waaye dem di jàngi garab yi jàmbur ca Russie di jàng ay montagnes yi jàmbur ca Russie te yow xamoo dara ci li la wër contenu bu mel noonu la fi tubaab yi indi lii xew itam ñoom ñëpp a koy xamandoo ñoom gone yi ñëpp lépp la ñuy xam guerre yi nii guerre de la sécession première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ak bombe bañ sànni woon ca Hiroshima ak Nagasaki yooyu yëpp la ñuy xam di ko mokkal di ci def ay examen di at mi di ci bind di ci caxante di def lépp fi mu toll boo duggeen ci école yi lépp la ñuy xam waaye koo ci ne xareb Samba Sadio mu ne la looy wax nii li ngay wax làkk la am lépp koo ci ne xareb Paate Badiane mu ne la luy loolu koo ci ne xareb somb mu ne la luy somb koo ci ne talaatay ndeer mu reetaan nga xam ne dañuy dem ba liñ moom sax dañ koy marginaliser dañ koy xeeb loolu nag mooy système bi fi tubaab bi andi moom lii la ci bëggoon lii la ci bëggoon xaj na réussir ko 100% te li tax réussir ko 100% mooy sëñ Touba mi ñu fi bokkal nekk la de sëñ Touba mi ñu fi bokkal nekk sëñ Touba wax na ne dogan kon ak dem gi wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu xam ngeen wolof nasraanu mooy lan kon pièce bii ñu lalal ñun ñëpp ci doon dugg ñun ñëpp ci doon dugg waaye lu tax dugguñu ci moom sëñ Touba la moo tax war luñ ko sant doyut luñ ko sant doyut maa ngi koy jégalu bu baax sax man baaxoowuma lii sax
man nit nekkuma ku émotif ku am émotion, mais day am loo xam ne boo koy wax la lay dikkal doo ko yëg. léegi ma ñëw ci langue bi ñu koy jànge langue bi itam dafa am problème parce que yow langue boo xam ne nii doo ko wax ak sa ndey doo ko wax ak sa baay doo ko wax ak say xarit boo demee ca école ba sax doo ko professeur ba lay jàngal dong nga koy waxal boo génnee doo ko wax ak élèves yi doo ko wax ak say bokk. léegi làkk boobu pour nga mën ko maîtriser ba mën caa jàng ay concepts yu élevé ak ay sciences yu rigoureux loolu yéen ñii ku ne xam ngeen ne loolu c'est impossible lu jafe la moo tax xale yi ay jàmbaar lañ ni ñu mënee ñu leen di jàngal ci langue boo xam ne ni nampuñu ko ba pare ñuy am note yi ñu am dem bañ koy jonganteeg tubaab yi ba boo demee ci université yu mag yi fekk leen fa ñooñu ku leen jàngaloon ci wolof ñu tas réew mi ay jàmbaar lañ moo tax langue bi dafa am problème bu mag a mag a mag a mag Cheikh Anta Diop day wax ne te ku ne xam na ne boroom xam-xam bu mag la dafa wax ne un point qui se déplace engendre une ligne nee na loolu boo ko bëggoon a jàngal goneeg wolof soxla nga juróom benni at pour mu mën koo xam te loolu mooy boo bëggee rëdd da ngay tomb xëcc loolu dong la xale boo waxoon ne ko ne tomb buy ratatu tomb buy watatu moo diw rëdd dana xam tomb dina xam luy watatu wala mu ne wala dina xam rëdd waaye boo wooyee ab xale nga ñëw ne ko un point qui se déplace engendre une ligne du xam un point du xam se déplace dama jël sax verbe la ca nekk ci wàllu grammaire du xam engendrer du ko xam du xam ligne du xam dara kon juróom benni at lay toog nga dekk ko mën a wax loolu rek mu doog ko xam kon kooku boo ko tegee ci ab école di ko jàngal làkk woowu tardeloo ko te làkk yi li ngay làkk dafay ànd ak sa mboor ak sa mbatit maanaam sa culture ak sa histoire dafay taxañoo ak làkk wi tey jii su ma bëggoon a wax ne sëñ Abibou dey li nga def sedd na sama xol ci tubaab dama naa quoi sëñ Abibou ce que tu as fait me fait chaud au cœur chaud mooy tàng li nga def tàng na sama xol laa koy wax mu doog a tekki sedd na sama xol ci tubaab te ñun lu ñu jàngal ñun li ñu jàngal mooy lii sedd na sama xol parce que France dafa sedd ñoom tàngoor moo leen neex moo tax lu neex ñu koy tuddee lu tàng lii dafa tàng dafa chaud dafa neex dafa sedd na sama xol. arabe itam boo demee xurratul ayn ku nekk ak langue ba nga nàmp la muy tekki du bokk ak yow sa làkk moo tax làkk boo koy jàng day am boo koy jàng ci làkku jàmbur da ngay am problème toujours nga xam ne sedd na sama xol ñoom tàng na sama xol la ñuy wax mu doog a sedd mu doog a firi ci nun sedd na sama xol kon loolu làkk bi moo demee noonu may ndokkeel bu baax sëriñ ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wolof sëñ Jili Kebe defe naa temps yi bind na ab téere boo xam ne nii ci wàllu grammaire wolof lu yaatu la ci lu am solo la ci ak ñeneen ñi ci yëngu am na ci ñoo xam ne ni xawma seen tur waaye ñooñu ñu mat a félicité lañ ndax langue wi nga nàmp képp ku koy jëmale kanam rek maanaam war nañ laa encouragé bu baax a baax a baax la ca tege mooy effet yi nga xam ne nii moom lañ yàgg a gis njàngum école mi di ko def ci gone yi xam nga langue boo xam ne nii yow su fekkee da ngay ñun dañoo nekk am réew moo xam ne dañoo coloniser ñuy jàng làkku kañu coloniser woon dégg nga di jànge ci système éducatif u kañu coloniser woon di jàng téere yi kañu coloniser woon di darajawoo diplôme ya ñu kañu coloniser woon di jox loolu mënta ñàkk effet ci kooku ñu coloniser ndax moom ma ngay dañoo coloniser réewam muy jànge ci téere ka ko coloniser di jànge ci làkku ka ko coloniser moo koy jox ay diplôme kon loolu mënta ñàkk def ay effet
effet yañ xamoon nag léegi nag daa wuteeg jamono ji damay wax ne sëñ Touba man toujours sëñ Touba ji mooy yàq seen liggéey ñoom waaye li ñu bëggoon lépp rek mooy lii may bëgg a wax nga xam ne yàgg nañ koo seetlu ci ñi jàng tubaab boo demoon ca àll ba masalan di jàng tàmbule di am ay examen di admis tàmbule dégg français mën a bind français mën a lire da ngay jàpp ne yow da ngaa suufe woon léegi nag dégg tubaab kawel la loolu ngay jàpp da ngaa jàpp ne yow da ngaa nekkoon fu suufe ginnaaw bi nga mënee làkk tubaab nag mën koo bind léegi nag da ngaa kawe léegi nag loolu moo lay def nga tàmbalee xeeb sax sa way jur yàlla jur loolu yàgg nañ ko seetlu ci ñoom tàmbali di leen xaw a mel ne ku leen di kii tàmbali di tànn yeneen xarit ak i bokk yu bokkut ak ya nga am col ga nga daan sol sax muy colug murit wala colug ga nga baaxoo rek moo xam murit nga wala laneen waaye cal ga nga baaxoo muy sa cosaan di sa aada da ngay tàmbali di sol ay costume ak yooyu ndax da ngay gis sax day mel ne moom daal boo jàngee rek da ngaa war a tàmbali di karawaatoo ko costume moo ko sol ay tubay tubaab bu ko defee mën naa dem ba feeñ ci sa fréquentation ña ngay sëyal ak yépp nga bëgg koo baasee ci ku jàng tubaab léeg-léeg mu jural la nga tuxu ca foofa nga nekkoon daal di dem ca réewi tubaab ci grande ville yi lu mel ne Dakar ak Thiès ak Ndar ak foofa tàmbali faa nekk nga xam ne rarement ngay ñëw village boo fa ñëwee daal leen jàppale benn étranger nga boo xam ne doo nekk ci seen biir boo daan bay itam nga bàyyi bay boo daan bay nga bàyyi bay boo daan sàmm nga bàyyi sàmm boo daan napp nga bàyyi napp tey ñaan nag yàlla musal la ci ba faw nga xam ne da ngay jàpp ne daal yow nitug bureau nga koo xam ne da ngaa war a toog yor ay kii di signé ñu lay am ay titre kii directeur la wala nangam loola nga sa bët di tege loolu nag lii ma lim fépp yépp nag c'est négatif te dafa am ay conséquences économiques graves ay conséquences économiques yu metti la ndax léegi su fekkee kii jàng ba am ay diplôme bàyyi na lam xamoon mbay ma bàyyi càmm ga bàyyi napp ga léegi kan moo nar a bay kan moo nar a sàmm kan moo nar a napp ñi xamut kon ñi xamut ñoo nar a bay ñi xamul ñoo nar a sàmmi ñi xamul ñoo nar a nappi te fekk li ñu waroon a def du loolu li ñu waroon a def mooy toog foofee seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen mbay moomee seen njàng moomee war leen a mën a dimbale ci seen napp googee seen càmm ga itam njàng ma njàng war leen cee mën a dimbale waaye bu fekkee ka jàng moom xeeb na lam cosaanoo ca mbay maa njàng kii wa ndax diplôme yam tàmbalee am ba tax mu gedd ko kon ñi xamut ñoo fay tege bu ko defee mbay mi du avancé mooy sa conséquences économiques yu grave lay am tam États-Unis gée man nekk naa États-Unis lu mat fukki at xam naa fa lu bari gis nga baykat ya ñooy embauché intellectuels yi fii moom baykat yi lañ gën a xeeb fee baykat bu nekk ci États-Unis nga dem fa nga li muy wut mooy ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci mbayam ñay sàmm ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci càmmam ñay napp ay diplômé ñooy ñëw di ko jàppale ci ay nappam fii nag su fekkee ku am ay diplôme wala nga kawee ci njàng bàyyi bay bàyyi sàmm bàyyi napp secteur yooyu nga xam ne moo war a dundal ñi nii secteur yooyu mooy suuxe mooy sooxe loolu tam ñu war ko cee bàyyi xel li may wax nii yéena ma ko gën a xam ñi toog fii ñii li may wax maa toog di wax rek waaye li may wax ñépp a ko xam ndax loolu du ay lu ñuy jëli ci ay téere di andi ay réalité la yoo xam dañ ko dund ñun ñëpp a koy dund ñun ñëpp a ko yàgg a gis waaw li ñuy tuddee ay débouché académie boo ko déggee mooy ngay jàng di avancer xam nga da ngay def primaire def secondaire wala dem lycée foofu tam dafa am ay problème yu mag ndax ñi war a dem lycée te lycée yu doyuñu duñ dem lycée wala lycée yu sori leen ba nga xam ne ni mënatuñoo dem ñu daal di kale ña rëcc ba dem lycée ba war a dem université mënuñoo dem ci université ndax amuñu fa place wala orienté wuñ leen ñoom itam ñu nekk maneen mbooloo dégg nga bu ko defee muy mbooloo mu bari mu dajaloo mu mel ne kon état bi dafa dem créer mbooloo mu bari moo xam ne ni xamul fu mu leen di jëmee ndax ñee àgguñu lycée te xës lañ xeeb mbay xeeb càmm ba bëgguñu caa delloo dañuy tëgg a témbe ñeetim dem ba université amuñu place
ñoom it te xës nañ am diplôme am na métier yoo xam ne nii rusate nañ ko def ñu far tëgg témbe muy mbooloo mu dul jeex nag muy mbooloo mu dul jeex boo xam ne nii li ñuy mujjee di dugg ci gaal yeeg di tukkeeg bu ko defee mu mel ne dañ leen a tardeel ci ay années yu baari jël nañ année yu bari tardeel leen te yóbbuwuñu leen fenn mu amee tam li ñuy wax débouché professionnel mooy ñi nga xam ne moom jàng nañ ba dem université ba am seeni lijaasa waaye itam ñoom it amuñu liggéey ñu ngi toog rek te loolu itam ñu mel noonu ñoo mën a gën a créer am réew problème parce que dañuy jàpp ne état bi moom moo leen war a lijjanti liggéey bu ko defee état bi tam amaat beneen problème pour wutali leen liggéey ñoom it te fekk ñoom li ñu waroon a def mooy wuti luñ def seen njàng moomee dimbale leen ca la ñuy def ndax njàng day dimbale ci nit ca la ngay def espace bu ndaw boo ko amoon fii te xam ne yow mbay nga jàng espace boo xam ne daanaka ñiggante ñaari poto yi rek lay toll boo fi jiyee te xam mbay nga ji fi lu mel ne ay limon ak yooyu boo muñee tuuti lee nga am loo dundee yow léegi nga am loo dundee ndax yàlla dafa bàyyi ci kaw suuf yàlla ku mu jox suuf ak asamaan deseeta loolu dara yi ci des yépp moom amul ay kii la suuf ku mu xañoon suuf xañ la asamaan daal te xañu ko kenn nga ne kon yàlla xañ na ma waaye yàlla bu la joxee suuf jox la asamaan jox na la lépp mën ngaa dem bay wala nga dem sàmmi wala nga dem nappi wala nga dem commerce yi wala loo mën a def njàng moomee nga jàng nag am lu mu la mën a jàppalee ca loolee ngay def ndax maa ngi fàttaliku jamono Abdou Diouf dafa amoon ñoo xam ne nii dañoo génn am ay lijaasa waroon a liggéey te liggéeyuñ ñuy coow bañ ne dañ leen di jox liggéey te loolu tam injustice la ndax état bi mënta fere ci yow lu bari ci sam njàng def ay formation defal la ay formation fay nga xam ne nit ñee ko fay ñun ñëpp a ko fay ñi jàng ak ñi jàngut kay jaay caaf fee wala kay dawal saret wala kay yor saako këriñ fee bu demee ca bitig ba lam jënd TVA yooyu ñuy dagg moom la ñuy yóbbuwaat trésor public di ca dagg di fayale nit ñi seenum njàng fi mu toll ñi jàng sax buñ yewu woon dëgg buñ jàngee ba noppi dañoo war a gërëm ñu ñàkk liggéey ñëpp ndax ñoo fay seen njàng mi waaye duñ xalaate noonu dañuy jàpp ne daal maa jàng maa kawe maa am lijaasa sàngam te fekk lijaasa yi kee di toog. léegi système boobu lim ñu jural mbokk yi mooy ak dellu gannaaw réew mi dellu gannaaw gu jéggi dayoo ndax ñun suñ fekkoon ne sax bañ leen joxee système boobu dañoo jël système bi defe kon na leen ko ña leen ko jox andee bu boobaa yàlla ji du ci bokk gaa te yàlla ji sax mënuñu ko ci xañ waaye dama ko waxee noonu rek ndax yàlla ji dafay jiitu. wax naa le junniy at ñoom bi ñu indi seen système boobu ñun suñu système nekk na fi junniy at l'islam Afrique la njëkk a dugg ci Madinatul Munawwara l'islam dafa teel a dugg Sénégal am na ku ñuy wax waar jaabi njaay defe naa 10-50 la moom moo njëkk a nekk ab buur Jolof bu jébbalu te boobaak léegi mat na daanaka junni at yu manqué tuuti waar jaabi njaay kon ñun yàgg nañoo am suñ système bi yàgg na suñ système boobu nag maanaam système la boo xam ne nii moo gën a efficace téeméeri junni yoon seen système bii waaye ñoom système bi ñu joxoon sax buñ ko jëloon nañ leen ko joxe kon réew mi dana développé waaye dañoo jël la ca gën a bon bàyyi la gën a baax yàlla jiñ ci génne ñoom ñu nangu ko cee génne te gratuite bi ci waroon a nekk bàyyi wuñ ko ci ni mu waroon a yaatoo wuñu xale yi ñu waroon a taxawuñu leen ba pare yàlla ju ñu génne ko ci nga xam ne système bi moom dañoo jël la gën a bon rek jël loolu moo tax réew mi nekk fii exemple bi ma leen ciy joxit mooy 1960 man 62 laa judd 1960 Corée ak Sénégal seen PIB ñoo tolloon PIB mooy produit intérieur brut mooy am réew la muy dajale ci am réew ci at mi bu ko doon séddalee doomi réewam ku nekk ñaata lay am loolu la ñuy wax PIB dañ ko tënk PIB mooy produit intérieur brut 1960 Corée mi ngi tolli woon ci 2,7 millions ci bu doon jox doomi réewam ku nekk Sénégal tolloon ci 2,7 millions nga xam ne ñoo ko tolloole woon tembe booba Sénégal mi ngi defar
oto ñu ngi koy monté fii Sénégal ñu koy wax gaynde xaj na xale yi duñ ko xam waaye mag ñi xam nañ gaynde oto la boo xam ne man dugg naa ci sax am na ñu bari ñu amoon gaynde kenn gisatu ko fenn oto gaynde la woon man ba ma nekkee njaareem di jàng alxuraan kër sëñ Mor Mbay Cissé amoon na ñu amoon ay oto gaynde te yooyu ci 70 yi la woon autosuffisance alimentaire dañ ko amoon ndax man kër Mañaaw Silla gi ma doon jànge nga xam ne mooy dëkkub sëñ Xaadim Silla xaw ma mi ngi fi toogam dit li may wax mi ngi nii toog li may wax dina ko xam bu baax dañ daan bay ba noppi am ay sàqi juróomi sàqi njuróom duy ko ba mu fees dell nga xam ne da ñuy dund ba nga xam ne dana tawaat sàq yi des gerte gi noonu dugub ji noonu ñebe ji noonu njësiw yi noonu lépp ne gàññi léegi loolu amatut jamono yooyu nga xam ne Sénégal mi ngi am autosuffisance di defar gaynde PIBM nekkoon 2,7 millions Corée ñoom tëluñu woon lu dul spaghetti buñ lekk spaghetti mënuñu ci woon a am lu doy spaghetti bele bañ daan bay di ko def spaghetti mënuñu ci woon a am lu doy sakkaa nag di defar oto sakkaa nag di defar laneen ak laneen léegi xam ngeen PIB 2022 bii PIB Sénégal fan la toll yaakaar naa su ma ko waxee ñëpp dañuy jombi 3 millions bu ñu doon séddale xaalis bi ku nekk 3 millions lay am ci koo xam ne nii 1960 2,7 millions la 200,000 moo ci tegee 300,000 moo ci tegee Corée autosuffisance alimentaire am dafa doy sëkk ba nga xam ne ñun dañ ñuy may lekk ñun amatuñ ko oto gaynde googu defaratuñ ko ñoom ñi ngi defar Kia di defar am na beneen marque dañuy defar Kia ak Hyundai Samsung moom defe naa téléphone yi nekk moom boo yi ci dul Samsung bariwut di defar lu ñu bëgg a defar lépp ci àdduna léegi dañ koy defar ñun yooya defaratuñ ci dara ñàkk nañ gaynde ga ñàkk autosuffisance alimentaire xam nga ñoom seen PIB fan la toll 50,4 millions bu ñu doon séddale seen xaalis nit ku nekk dina am 50,4 millions loolu nag dara defu ko lu dut dañoo am un système éducatif performant dañoo am système éducatif boo xam ne nii ci seen langue la ñuy jànge dañ ko adapté ak seen socio-culturel réew lañ xam seen njàng dañ koo tënk ca lañ xam seeni aada ak seen cosaan ak seen lañ gëm moom lañ tënkee seenu njàng léegi nag xam naa ne li ma dese bariwut ndax am na ñoo xam ne ni mën nañoo taaliq ngir yokk ci lu ëpp sax li ma yokkoon ndax man li may wax toujours dama naan yéen a ma ko gën a xam ma li may wax du ay xam-xam ay fee la yoo xam dañ koy dund xamandoo ko di ko kii solution bi du dara lu du delluwaat ci Sëñ Tuubaa man nag du samay wax ndax su doon samay wax ñu ne kii murit la kii ab sénégalais la kii Tuubaa la dëkk kon boo waxee du am crédibilité waaye dafa am ku ñuy wax Edem Kodjo moom nekkoon na ancien premier ministre du Togo nekkoon na tam ancien secrétaire général de l'OEA moom Edem Kodjo moom dafa am lu mbind dafa wax ne l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba daf ne Afrique su sukkandiku woon ci njàngaleem sëñ bi ak xalaatam ak idéologie du am dara lu muy ñeeye France lu muy ñeeye du France kese maanaam continent Europe gépp du am dara lu muy ñeeye Amérique du am dara lu muy ñeeye Australie ak continent yi Asie du am dara lu muy ñeeye kenn te neewul le Sénégal n'aura rien à envier aux autres pays waxul loolu l'Afrique la wax toute entière Afrique gépp suñu sukkandiku woon ci idéologie sëriñ bi duñu am lu ñuy ñeeye keneen waaye ñàkk gi ñu ci ñàkk sukkandiku moo tax xale boo gis mu bëgg a dem Europe xale boo gis mu bëgg a dem Amérique xale boo gis mu naan visa laay mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan loolu nag mbokk yi ma jeexale ko foofu rek ci benn baat lay doon man li ma jàpp ne moo tax du dara lu dul benn système bu corrompu
système bu corrompu boo xam ne nii système éducatif bi moo ko favoriser loolu dong la système bi corruption rek moo waral lii lépp ngay gis corruption boobu nag système bi ñuy jànge ndax système bi moo envahir ni ñuy doxale réew mi ndax ñiy doxal réew mi ak sart yi ñu ko tëral ñi ngi ko basé ci système bi système boobu nag moom moo influencé corruption bi corruption boobu bu doon dañ lu yomb lay doon fu ñëpp àgg dinañ fa àgg li ci des nag moom ñëpp mën nañ koo xalaatal seen bopp xam ko sëñ Touba moom mbir la moo xam ne nii ci ni ñuy doxale nii rek nga xam ne tey boo doon xool ci wàllu alal ci wàllu xam-xam ci wàllu lépp loo xam ne nii moom la ñuy nattee doomu aadama waa këram da nga leen fa fekk du ma ne du ma ne ñoo cay ëpp de waaye danañ ca bari lool te lépp lu ñuy bëgg ñoo koy taxawalal seen bopp te loolu sëñ Touba wone woon na ci yoon ndax développement yii ngay gis fii yépp tubaab yi amuñu ci yoon amuñu yoon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bi amuñu yoon ci jumaa ji amuñu woon ci raay bi ñu fi indi amuñu woon ci lan ak laneen temps léegi sax lañ tàmbali di dugal seen loxo waaye bu njëkk maam ab murit lu muy def moo koy defal boppam ndax sëñ Touba moo ñu won yoon wi moo xàll yoon wi ne ñu bu ngeen bañee ku leen war a yàpp leen yoon waa ngi nii bu leen ko wàcc loolu moo nekkoon idéologie Serigne Touba moo tax Edem Kodjo wax waxam ji Edem Kodjo nag moom du ab murit du ab jullit bay nekk murit ndax bala ngaa nekk murit foog nga nekk jullit du ab sénégalais ab togale la maanaam daa wax rek te yàlla tax waaye Serigne Touba amul morom de salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñi ngi sant bu baax di gërëm Cheikh Mouhamad Lamine Touré macha allah ni ñu leen ko dige woon jortu naa ni gis ngeen ko nu kawee seen njort ndax bala may dugg rek ci ramasser point yi nga xam ni moom la fi jota souligner damay wax ni waxtaan bi daf ko wàcce ba nga xam ni dañoo interpeller ci biir waxtaan bi ñun nga xam ni am na ay question yu ndaw yoo xam ne day rot ci biir wax ji jamono yi muy wax kenn ku nekk yaa koy tontu ci sa xel yow am ay junj yu muy def yoo xam ni kenn ku nekk yaa koy àggale ci sa xelum bopp parce que dafa indi thème bi ci façon ci wàll goo xam ni ñun ñëpp dañ koo yëg di ko dund muy système éducatif bi muy nisaamu tarbawi bi nga xam ni Sénégal ci lay dox wax na cocc la fa mu commencé cosaan li ak fi mu jaar ci ay tënk ak fi mu ko daaneele ak yi nga xam ni moom la jàpp ni moom rek mooy solution problème yii mu tudd yépp ca yooyu lu palpable la loo xam ne nit mën na cee teg bët waaye damay commencer rek ci fi mu jëkke ci nizaam bi ci boppam man nag am na ci yoo xam ni sax dama xaw a mal placé tuuti pour wax ko parce que ci système bi lay liggéey moo tax waaye ku gis nen ni nen a ngi système bi ci boppam tërin bi nga xam ni moom la ñu ko tëral maqsad bi ci boppam falsafa bi moo doonoon suñu paree ñu defar nit koo xam ni day amal boppam njariñ amal société bi njariñ amal environnement bi njariñ maanaam nit koo xam ne même bu fekkee complété wu la tamit muy nit ku mat koo xam ni bu paree li nga xam ni moom la war a doxal lépp dana ko mën a doxal nga xam ni loolu tax na ñu dugal éducation physique ak éducation yi ñu dugal yi yépp dañ koy dugal même xale bi dañ koy tàggat ci yaramam sax pour mu dëgër ci wàllu yaram ba nga xam ni li mu war a jouer muy rôle bi li ko fi indi ci société bi dina ko mën a mottali ñoom loolu moo doonoon falsafa bi objectif yee tamit am nañu ay raayaat maanaam am nañ ay joxoñ yu sori ak joxoñ yu digg doomu ak joxoñ yu suufe joxoñ bu ci nekk nag dafa am lu mu tënk loo xam ni suñu ca doxee dañuy wax ni bu ñu àggee ba évaluer nit ku mel nii la ñu war a am loolu moo doon moo ko waroon a tax a jóg malheureusement
ki ñuy wut nan la mel parce que ki ñuy wut yoon wi nga xam ni maanaam ciment bi ko war a tabax façon boobu ciment bi ko war a tabax dañ koo jëggaani bitim réew muy système bi ci boppam wax na leen léegi ki nga xam ne bind na ci ab téere ak joxoñ yi mu ci def ak yi nga xamante ni moom lañ ci jot dox damay tënk rek wax na cee tamit ci ak yelleef ji nga xam ni ndaw lu nekk moom la am ngir jàng ngir am xam-xam wut xam-xam moo xam ka dëkk Fongolomi la moo xam ka dëkk Njiite Xabaan la moo xam ka dëkk Dakar Plateau la kenn ku nekk am nga ak yelleef ci boo bëggee jàng kooku dafa bokk ci droit yi nga xam ne sax moom la ñuy wax droit de l'enfant seen nangami droit yooyu boo ko dee lim bokk na ci droit yooyu maanaam xale bi dafa am xaqu taallum loolu nag am na yu mu ci junju ndax ni mu war a deme na ni wala demewut na mu war a demee loolu yéen ñun ñëpp bokk nañu ko déggandoo beneen bi ci tege mooy benn borom xam-xam day wax ni soo dee wax ak nit ci làkk wi mu nàmp ab xolam ngay waxal waaye soo dee wax ak moom ci weneen làkk làmmiñam ngay waxal loolu nag déggin la laaj mooy idée yi ngay dégager wala message bi ngay joxe pour mu mën a àgg ci nit ki faw nga wax ak moom ci làkk bi nga xam ne moom la nàmp loolu nag ci la interpellé ñi nga xam ni maanaam ci la waxee ni système éducatif bi gis na ni li ko doon gën a baaxal dëgg bokk na ci ñu jàng li ñuy jàng ñu jàng ko ci suñu làkku réew joxe na ci exemple fu mel ni Corée joxe na ci keneen que ni ñiy jàng ci seen làkku réew ñooñu gën a avancé donte tolloo woon nañu léegi raw nañ ñu kon loolu lu mat a bàyyi xel la loolu nag li koy dëggal mooy ñoom dem nañu ba xam erreur boobu léegi dellusiwaat nañu ndax ñi ngi yaa ngi gis ci biir école yi léegi am na benn système bu ñu tëral boo xam ni dañuy jàngale séeréer di jàngale wolof di jàngale nangam ak nangam mais nag ñu dugal ko ci benn waxtu wu xat woo xam ni dañ koo boole ak enseignement religieux ak langue arabe bi ñuy jàng ak yooyu kenn gis nañu ni am na njariñ mais dafa mel ni istiqlaaliya bi ñu war a am muy moom seen bopp ba sañ a def ay tasarrufaat ci biir nizam boobu dafa mel ni dafa des dafa mel ni daal dañ ñoo dicté xam ngeen bu ngeen bàyyee xel di ngeen gis ni nizam bi ñuy dox muy système éducatif bi 71 am na ay xanuunu tawjih yoo xamante ni génn na maanaam islaahaat yu am. mooy loi d'orientation. loi d'orientation ni ñu koy waxee boo jógee 71 boo demee 81 ci jamonoy Abdou Diouf soppi ko amaat na ñu ci leen dugalee enseignement religieux bi ngeen di dégg nii. ci lañ ko dugale ginnaaw ba nga xamee ni besoin social la woon boo xam ni dafa mel ni waa réew mi dañu ko taxawal ni ko pour suñu doom yi mën a dugg ci école yi faw enseignement religieux dafi am ñoom itam accès bi ñu bëgg comme ni mu ko waxee léegi maanaam école yi fees ndax loolu ci la seen poste di duun tax na ñu ni d'accord nañu léegi accordé leen ay heures yoo xam ni dinañ mën a jàngale langue arabe ak di jàngale enseignement religieux en 91 loi d'orientation ñëwaat na am ay changement yu mu def 2002 loi d'orientation bi dellusiwaat na 2012 loi d'orientation boobu agsiwaat na ñu exécuté ko ci fin mois de décembre boobu 1er janvier loi d'orientation boobu changé na ba bërki jëm loolu dugal na li ñuy wax enseignement religieux bi non seulement enseignement religieux waaye ñu fexe ba maanaam li ñuy wax franco arabe yi muy école franco arabe ñu dugal ko waaye aussi ñu intégrer les arabisants ci biir système bi ba amal leen diplôme yoo xam ni jox nañ leen àq pour ñu mën a liggéey ci biir état bi comme ay enseignants dong nag soreeguñu daanaka waaye ñu yokkal leen tuuti garaat que ni seen accès ca université nangul nañu leen ko ba nga xam ni boo ameetee baccalauréat boo demee foofu ñu orienté la. ci biir 2012 boobu ma lay wax 2012 bi avant muy jeex ci la ñu créé na nag léegi dinañ amal université boo xam ni maanaam dinañ fa mën a continuer comme franco arabe yi bu ñu fa jógee dinañ mën a continuer mais problème bi mooy xale bi bu ñu ko jafalee loolu ba àggal mooy commencement bi bu commencé jàng diine di jàng langue arabe ci bii ànd koog njàngum français mi su demee ci CS yi wala mu dem ci CM yi rek dañ koy léegi daal di tànnloo suñ ko tànnloo comme ca kër ga société ba moom
dafa mel ni dañoo ginnaawal njàngum diine ba gis nañ ni ku jàng diine daal daanaka ab sëriñ daara nga war a doon boo xam ne ay yére yu xottiku nga war a sol wala melokaan wii nga war a mel ñaawal nañ ko ci seeni bët ba nga xam ne bu ñu demee du ñu tànn arab ñoom anglais la ñuy tànn espagnol ak yeneen langue yi ci des. loolu xeetu politique la boo xam ne dafa dox ci biir loolu nag ñëpp dañu ci am seen part de responsabilité mais rawatina état parce que état problème am foofu mooy favoriser wul njàng arab bi jàng diine bi ni mu ko war a favoriser. ñoom ustaas mi ñoom ñëpp ci système bi la ñu liggéey xam nañu ni muy demee ci biir école yi ak ni ñu favoriser jàngalekatu français yi ci jàngalekatu arab yeeg yu mel noonu am na yoo xam ne ñemewuma cee dugg parce que damay bañ ñu jox ma dégg waaw bu ko defee fi may daaneele nag mooy ñu bàyyi xel itam ci nii waxtaan na ne tamit ci nii gis nga nit soo dee jàng aw làkkam làkk dafa jaxasoo ak culture képp koo jël aw làkkam di ko jàng culture am moom ngay am da ngay commencé di doxe doxinam di waxe waxinam di solo solinam di lekke lekkinam léegi nag indépendance bi ñu war a am dëgg-dëgg psychologiquement wala ñu am ko moo xam économiquement socialement faw ñu dem ak suñu bopp dem geeg suñu bopp mooy ñu dépendre ci ñun li ñu am ca loolu pourtant du lu ñuy làmb moom la oustaz wax léegi moo di ni Serigne Touba mi fi jaar tajruba bi mu def gis na résultat ñun ñëpp teg nañ ci seen bët fexe na ba defar ay nit ñooña defar ay nit bu dee dañoo bëgg a defar nit koo xam ne mën naa nekk ci société bi nekkin wu normal exemple baa ngi noonu defar na ñoo xam ni mën nañoo dépendre ci seen bopp sur le plan économique parce que loolu murit gi doy na ci exemple waaye tamit sur le plan social muy ci wàllum ijtima muy wàllum pénc mi ci boppam defar na nit koo xam ne fu mu dem man faa nekk kon loolu doy na sëkk exemple ci nee na leen moo ne bu ngeen bàyyi woon bee ñëw jàpp ci boobu yàlla bii de du tere li ngeen bëgg di ngeen ko am ca bii sax mooy alxaayatul asma moo gën a kawe ci ngeen di gën a mën a amee li ngeen bëgg sëñ Mouhamad Lamine junj na ko beneen bi may indiwaat mooy maanaam loolu lépp nag nga xam ni bi mu ko waxtaanee tomb yi bi mu ko souligné ba pare dafa wax ni loolu ma wax lépp lu négatif la yooyu laa nii li mu indi mooy azma axlaaqiya maanaam wàllum jikko dañu cee am crise boo xamante ne nii maanaam daf ñoo laal ci wàllu jikko laal ñu ci wàllu société laal ñu ci wàllum économie laal ñu feneen ba nga xam ni doom dana bu génnee dem fii rek bu ñëwee daanaka daal di am soppiti goo xam ne boo yeexee dootul mën a nekk sax ak waajuram bu ko defee kon loolu laa fi for rek ci ay tomb parce que moom waxtaan wi dafa riche de telle sorte que am na yu bare bari yoo xamante ni nii junj doy na borom xel bu ko defee kon waaw bu ko defee kon damay jox oustaz ma jama su paree ñu jox Serigne Assane Sall moom itam mu joxe ci xalaatam parce que dama ni lii ku nekk daanaka mën na cee wax bu ko defee dinañ ñëw ci Serigne Abibou keneen koo xam ni waaw soxla na joxe ci kàddooma tamit ndax temps bi des na tuuti incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax man li ma ci wax nii daa nekk kàddu yu gàtt la rek mën na maa wax ne sax li sëñ Lamine doon wax ji dafa matale sax ba daa nekk sax naruma ci woon a jël kàddu waaye kàddu yi maam Thierno dafa am lu mu delloosi ci man sëñ Lamine ñi ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla sàmm la te aar la te yàggal saw fan wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool te ku ko diglu it da nga yëg ne kii waxtaan li muy wax xam na ko te leer na ci boppam te it kii wax moom sëriñ daara la jàngalekatub alquran la loola day wane ne rek lim doon wax ne ñi génne ci njàngaleem sëriñ Touba lu baree bari dafa dajee ci ñoom ba léeg-léeg sax bu ñu toogul wax sax daane ko doo ko xam kon dañu koy ñaanal yàlla aar ko te sàmm ko te guddal aw fanam man li ma ci jot a wax rek mooy sëñ Lamine dafa am lu am solo lu mu wax mooy daa wax ne école bi nañu wax ne dañuy jàngale waaye nañu ci génne yàlla man nag loolu dama naan dëgg la dama koo dund maanaam dama naan loolu lu wér la man dama naan Sénégal anam gii ñuy jànge nga xam ne mooy école publique bi li ñuy tuddee njàngum tubaab
dëgg-dëgg nit ku ci génne rek maanaam sàmm sa diine sàmm sa jikko sàmm sa aada ak sa cosaan loola ndimbalal yàlla la wala boog taxawug waajur la waaye programme ban lay jàngal moom ak la ñuy def ci yow dëgg-dëgg maanaam lu laale ak diine ak jikko ju baax dëgg-dëgg sax nag xawu caa mën a nekk. mën naa ci joxe ay misaal yu bari rek yàlla dafa def moom mii doon wax di maam Thierno ci système bi la nekk xam na ko man mii nekk naa ci yaakaar naa am na benn syndicaliste boo xam ne bu siiw la danañ faral di dégg muy wax lu baree bari ci wàllu système bi loo xam ne ñëpp mën nañ ci teg loxo kenn mënu ko wetti yàlla dafa def ñun dañuy jàngale njàngalem diine ci école yi man bu may jàngale damay xàjjale góor ñi ak jigéen ñi dama naan góor ñi nañ toogee ne la jigéen ñi nañ toogee ne la ndax loolu la ñu diine wax waaye ki nga xam ne day jàngale tubaab moom bu ñëwee dafay jaxase góor ak jigéen benn bis xale yi laaj ma daan ne ma waaw lan moo tax boo ñëwee tàqale ñu te ñee bu ñëwee jaxase ñu ah ma ne ko man moom li may jàngale diine la te li ma diine sant mooy góor ak jigéen dafa am at yu ñuy toll surtout dañ leen a war a tàqatle ñoom ñaar ma laaj ki nga xam ne moo jiite ma ne ko lan moo tax ñuy jaxase góor ñi ak jigéen ñi ndax dañuy jàpp ne fu góor toog rek jigéen dafa war a toog maanaam école tubaab bi gëmuñu ne jigéen ak jigéen daa war a toog góor ak góor daa war a toog fu góor toog jigéen daa war a toog ci wetam loolu moo am ndax ñun loolu la ñu gis ci système bi te loolu moo am dañ leen di jaxase léegi nag gëm googu ñu gëm ne dañ leen a war a jaxase loolu man jàpp naa ne jafe-jafe la beneen bi ci tege mooy maanaam nañu xool xale yi programme bi ñuy jàngee mbokk yi lii may joxe nii ab kaye la maanaam kaye bi li sëñ Lamine doon wax da koy firndeel mooy jigéen joo xam ne dafa summeeku def yaramu neen moom lañ ci def léegi kaye bi moom la ñuy jox xale bi mu di ko bindee di ko jàngee léegi xale bi kii lay gis moom bu boobaa kii lay jàpp ne moom mooy royukaay moom mooy ki baax kon loolu day wane ne li mu doon wax ne dañuy jàngale waaye nañ ci génne yàlla loolu lu wér la beneen bi ci tege mooy dañuy organiser mën nga ne da ngay jàngal xale bi parce que dañu naan xale bi lu ko neex na sol man dafa am yoo xam ne li muy wax nii dama koo dund maanaam benn bis damay jàngale benn xale ñëw am nu mu soloo nu xaw a doy waar ma ne ko déedéet doo dugg fii yow nii nga soloo baaxul damay gàttal rek ma dem ci ki jiite école bi ma wax ko mu ne ma ah wax dëgg yàlla li nga wax nii de dëgg la nii mu soloo day wërta ñëw waaye nag ana pexe daan ne ma tey boo demoon ne ko doo dugg ci classe bi bu boobaa dañuy ñëw dalaat ci sa kaw ndax dañu naan amoo sañ-sañu génne ko ndax école bi école laïque la laïcité la mais buñ ne laïque la léegi yow ñu ne la jàngalal diine waaye diine ji ngay jàngale bu ko xale bi dund benn mbokk day wax ne damay jàngale kuuru alquran fi may jàngalee kuuru alquran ñu ñëw dagg sama kuur di yëgle am fecc ab sabar bu war a am ci école bi maanaam kuuru alquran bi lañ dagg di yëgle ab sabar bu war a am ci école bi maanaam loolu nag ngir jeexal rek tënk ko mooy yaakaar naa école bi war nañ koo xoolaat man nag kàddu gii may wax lu ma yëgle te lu ma bëgg ñu bàyyi ci xel la masalan fii ci Touba damaa mos a dégg Sidil Amin Niass yàlla na yàlla yërëm ko mu wax lu am solo mu ne ñun ñu baree bari sunuy maam doon jàmmaarloog tubaab bi tey day mel ni ki tubaab bi xaw naa am la mu bëggoon ci seen ay dëkk mooy lan mooy fexe ne ba njàngum tubaab ak na mu ko bëggee am na foofa Touba rek la amut loolu nag man dama naan jamono ji war nañ koo xoolaat li tax ma ne war nañ koo xoolaat mooy dama mos a dem benn barab fii ci lu soriwul Touba ci Mbàkke li may wax dama koy junj mu leer bi ma demee am lu may wut ma laa di yëglu bi ma yëgloo fekk mbokk mi dafay wuyu téléphone mu ne ma jàll sil ma daa di dugg daa di toog ci bureau bi muy wuyu téléphone ndax li muy wax nëbbu ma ko ndax man maa ngi toog mu daal ne am kuy waxtaan ak moom ci wàllu école bu mu war a samp Touba mu ne ko Touba boo fi tabaxal école bul fi taxawal école diine taxawal fi école tubaab ndax waa Touba tubaab lañ bëgg njàngum tubaab lañ bëgg maanaam li ma bëgg a wax foofu jubluwuma laal ay sentiment wala kenn waaye damaa jubloo wax ne Touba bu ñu seetloo école privée français yi fu nekk ma ngi fay ubbi léegi nag loolu buñ ko teelute maanaam organiser maanaam fexee xool nuñ koy taxawalee jàpp naa ne ndoonal sëriñ bi mën naa dem ba sànku ndax ñu baree bari tey gëmatuñ ne seeni doom dañ leen a war a jàngaloo diine maanaam waaye la ñu gëm mooy tubaab la ñuy jàngi ndax dañoo jàpp ne njàngum tubaab adduna ca la nekk te yaakaar naa sëñ Lamine tudd na fi Alaaji Jili Mbay tudd fi nangam ci réew mi ñëpp ñi nga xam ne tey amal nañ njariñ askan yu amal njariñ réew mi bu ñu xoolee tey ay nitu daara lañ wala bu ñu nekkul ay nitu daara génne ci école bi bu ñu xoolee ay nitu diine ñu mel ne ci Sëriñ Saalix ñooñu la ñu lënkooloon ñu yar leen def la ñu def ci ñoom kon jàpp naa ne man li may wax rek
mooy mbir yi war nañ koo organiser waat war nañ koo xoolaat ndax dama naan bu ñu demee ba Touba ay école di fi taxaw di jël ay feetu pak ay feetu pak maanaam fii école yi dañuy jël feetu pak di jël feetu Noël maanaam nag man dama naan Serigne Touba ni mu bañe woon aqidatu taslis pas-pasu ñetteel yàlla yaa jumlatan laysal birru nangam bu ñu demee ba ab dëkkam ay jàngukaay di fi taxaw maanaam ni dañuy jël ay feetu pak ay feetu Noël jàpp naa ne kon doonal sëriñ bi ma ngay sànk kon loolu kaddu yu ma ci doon yokku la wasalaamualeykum wa rahmatulah. day mel ni nee nañ ma tënk jataay bi kon mbokk yi fi teew ak ñu ñuy seetaan li ñuy tënk jataay bi mooy sëñ Lamine Touré dafa ñëwoon tey di waxtaan ak ñun ci système éducatif bu Sénégal lay taayee ko nag loo xam ne dañoo tiitaloon ñun ñëpp ndax daf ñu wax ni tubaab yi dañoo jox système boo xamante ne dañ cee génne woon yàlla muy système boo xam daa am lu mu manqué woon waaye nee na loolu nga xam ne moom lañ ñu jox te muy lu manqué nee na ñun bi ñu ko jëlee dañ cee wàññiwaat leneen nga xam ni manqué te giñ ci fekk sax dañoo yokk manqué te gi waaye yokkuñu ko loolu nag bi mu ko gaaral jafe-jafe yi ci am daf ñoo tiitalan mais li dal suñu xel ñun ñëpp bi muy jeexal kàddoom dañuy lii malgré li muy am lépp am na solution boo xam ni moo nekk ci suñu wet te mooy li ñu sëriñ bi jox kon sëriñ Lamine ñi ngi lay sant bu baax bi nga ñu diagnostiqué bi nga tasxiisee masaakil yi bañ tiit da nga ñoo jox ay xulóol mooy da nga ñoo jox ay solution ci lii nga xam ni moo fi nekk waaye solution yi da nga ko wax noonu waaye ay jëmm dañoo ñëw wane ko sëriñ Habib bu muy toogoon fii ci yarub sëriñ boobu ngay wax ci la nekk waaye suñ mbokk mi sëñ Abdoulaye Sall ci ñiñ jànge ci tubaab bi la waaye sëriñ bi moo ko cuub ba tey bu toogee fii kenn du ko xàmmeek ñi jaar ci daara ji loolu mooy li sëriñ bi def njariñ li mu am du ma guddal sëriñ bi yaa ngi wax système yi nga xamante ni éducation romb na ko muy mbooleem changement yi fi jaar 71 81 91 2002 ba 2012 bi ci gën a xorom rek mooy bu 2002 bi nga xamante ni suñu góor gi moom yàlla da ko defan xel mi moom gudd lool bi mu ñëwee tubaab bi dañ leen wax ni leen seen doom yi jàngalu leen da ngeen a war a jàngal seen doom yi dañoo war a def école pour ñu mën leen a financer ñu am problème ci taux brut scolaire bi mu wàcc lool biñ jàngatee ñu xam ni école bi daa amul diine moo tax nit ñu mënu dem foofu ñu dugal éducation religieuse mais kii wax na ko léegi éducation religieuse boo xamante ni booy jàngale yow jàngalekat arab bi boo duggee ne xale bu jigéen bi muurul berul sa mbokkum élève bu góor bi soo génnee bu dee ñun ñi nga xam ne ci système bi lañ nekk da ngay génn classe jëm ci classe nga rombanteeg ay élèves yoo xam te ne classe bi nga génne la ñuy dem di àbb lan muuraay la ñuy àbb seen morom yi nekk foofu kon léegi muuratul ngir yàlla waaye yow miy jàngale diine la ñuy muurul nga xam te ne kii jàngalee tubaab moom bu duggee nu leen neex la ñuy mel loolu mooy li fi am li ñu nar a sawee nag mooy li nga wax ni nañ delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi lu ñuy def tamit ñu bàyyi ko ci xel yaakaar naa bu ñu ko defee dinañ kii ñoo ngi jéggul bu baax wa salaam. loolu sax ñoom dafa mel ne dañ koo xamut waaye bu ñu ko xamoon sax danañ favoriser daara yi gone yi di njëkkee jàng alxuraan soog a dem ci école yi ndax gone soo ko njëkkee ci école su demut day tardé ndax danga juróom-benn at yi mu war a jàng alxuraan yooyu lay nekk ci école bi bu ko defee yàlla dogal sottiwul mu daal di baax bu baaxee nag kooku nag daara moom soxlaatu ko te it moo këru la mu doon jàng du liggéey fenn taxawaar lay liggéey ci su fekkente ne nag ci daara nga ko njëkkee bi mu am juróom-benn at nga jox ko ci daara fukki at mën na cee mokkal alxuraan nga dem dugal ko ci école ba ñam fa fekk du doon seen morom kon gone yi jugal ko ci daara moo gën di bénéfice muy njëkkee école loolu itam parents yi nañ ko xam bari na ci loo xam ne it noo ko teg suñu bopp kenn teguñu ko ndax état bi fërsuwul kenn nun nooy jël suñu doom di ko dugal ci école yi tey ay jullit war a jàngal sunu doom yi diina war a jàngal suñu doom yi alxuraan defuñu ko ngir koomu àdduna mi ci ne te koom mi nekkul ci njàng mi koom mi wërsëg la wu yàlla joxe sëñ bi wax na ko sànq ñi fi ëpp alal ba jamono yu jiinu toll ñi fi ëpp alal sëñ Ousmane Kébé mi rahmatullahi alayhi di rek alaji Jili Kébé alaji Njuga Kébé nga xam ne teraanga bu ne am na ko lu ne def na ko fii am na bis ma di ko bind lettre bind lu ko ci tubaab ba mu demee damaa defoon ni tubaab la jàng da koo delloo ndaw la ne ko ne xanaa xamul sëñ bi xamul ni man ci daara laa génne man alxuraan laa jànguma tubaab ak ñu mel ne moom ñu dul jeex ñu bari ñoo xamante ni koo ci lim tey ci daara lay jiite nun nooy tooñ suñ bopp kenn tooñu nu état bi tooñu nu tubaab bi tooñu nu tubaab bi fekkul kenn ci biir këram
nangu doomam ji dugal ko ci école bii yow yaa fab sa doom de dugal ko ci école ba ngir di ca damu koom àddina te koom ma nekku ci loxoy suñu borom la nekk. nanu xam suñu bopp xam ni jullit lañu nu fab suñu doom yi doxee ko ci daara yi gone ak juróom-benni at boo ko joxee ci daara ñetti at mën na cee mokkal alxuraan jàngalekat yaa ngi nii man jàngal naa gone goo xam ne ñetti at képp laa ko jàngal mu wattu ñetti at ma nga Afrique du Sud jamono ji ñu toll mi ngi am teraangaam di def lu ko neex ñetti at waaye tubaab bi njëkkante na def maanaam bëgg gone bu amee juróom-benni at ñu dugal ko ci école loolu la njëkkanteeg daara yi la ci jublu ndax xam na ni jëriñul dara waaye bu njëkkanteeg daara yi ñu jox ko gone gi ba gone gi amee juróom fukki at ak ñett mu dàq ko googu moom daara soxlaatu ko moom la mu bëggoon am na ko ñi ëpp ci bu dee téeméer ñi ëpp ci ñi ñuy dugal ci juróom-benni at bu dee téeméer juróom-benn fukki yi dañu dellu gannaaw du egg ñeent fukki wala fanweer wala ñaar fukki sax ñoo egg kon loolu nun noo ko teg sunu bopp nan foofu gone yi dugal leen ci daara yi ñu jàng alxuraan boo jàngee alxuraan ba noppi jàng diineem nga dugal ko ca école ba su fa arrivé baax na su arrivé wul it moom xam ne diineem ba noppi dara dem kon lu nu dal noo ko teg suñu bopp kenn tegunu ko du tubaab bi du état bi du kenn nan dugal suñu bopp doom yi ci daara yi ñu jàng alxuraan nun ñi alxuraan dong leen jàng néewunu kenn kii alxuraan dong la jàng ñii alxuraan lañ jàng ba ab gëstu ak seen man-man moo tax ñu dugg ci système bi di ci liggéey waaye alxuraan lañ jàng kon jàng alxuraan texut a tardé day daxa dem ca kanam kenn néewunu kenn kon ku yaakaar ni boo dugali sa doom ji ci école bii du tedd yow yaay tooñ sa bopp kenn tooñu la nan dugal gone yi ci école ci daara yi ñu jàngal alxuraan ñetti at ñeenti at wattu nga dugal ko ci école ba boo ko ci bëggee dugal bu demee day arrivé 100% lañ ci bëggoon lépp da ko ci am du dellu gannaaw du redoublé gone ko wattu alxuraan nga dugal ko ci école du redoublé du dellu gannaaw kon nag loolu rek lañ ci bëggoon a wax noonu seetaan suñu bopp mun foofu lépp di ko sëf état bi mun ko sëf tubaab bi mun ko sëf kenn nan seetaan suñu bopp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.